asalaamaaleykum gars yi nuyu naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221 dañuy doore ak li nga xamante ne mooy suñu internationaux yi ak li nga xam ne moom wane nañ ko ci weekend bi foofu la ca Turquie la ñu koy doore ak ki nga xamante ni mooy Papis Demba Cissé l'international sénégalais moom nag dafa dal di dégg maam dugal tey ji benn bal dal di joxe tam benn bal ci ndam lu yaatu loo xam ne ñoom am nañ ko ñoom Riza Sport seen diggante ak Göztepe nag mooy club bu wala ancien club bu ki nga xam ne mooy Chérif Ndiaye bi nga xam ne bu yàggul dara waxoon nañ la dafa dem Chine fële Göztepe googu tey jii Riza Sport moo ko jàpp xaw koo rey dóor ko 7-1 ki nga xamante nii nag mooy Papis Demba Cissé moom buteur la ci match boobu dégg nga maam passeur décisif la moo dugal benn joxe benn moom mi nga xam ne jamono yi am na lu toll ci fanweeri at ak juróom-benn Papis Demba Cissé kon jeexalul tey jii dugal na benn joxe benn passe comme ni ñu leen ko waxee. keneen koo xam ne moom itam wane na boppam foofu ca Turquie muy kii di Mame Baba Thiam moom itam tey jii dafa daal di dugal. ci match boo xamante ni ñoom amoon nañ ko ñoom waa Kayserispor waaye nag dañoo mujj am li nga xamante ni mooy défaite ci li nga xamante ni mooy match boobu nga xam ne ñoom amoon nañ ko Mame Baba Thiam moom daal dina ci dugal li nga xamante ni dégg nga maam mooy son 11e but de la saison loolu nag may ko sax jamono yi mu impliqué lu toll ci 15 bi maanaam fukki bal ak juróom yoo xam ne tànku Mame Baba Thiam mu ngi ci maanaam dafa dugal fukki bal ak benn daal di joxe ñeent passe décisif kii di Mame Baba Thiam tey ji défaite la ñu am seen digganteeg ñi nga xamante ni ñoo di waa Besiktas. bu ñu jógee ci loolu nag dañuy wax ci ki nga xamante ni mooy Abdou Diallo ak kii di Mbaye Diagne ñoom ñaari joueurs yi nga xamante ne tey jii ñu ngi woon foofu la ci Turquie dégg nga maam doon assisté benn match boo xam ne xewoon na ci diggante ñii di waa Galatasaray ak Sivasspor xam nga ma kii di nga xamante ne mooy Mbaye Diagne moom ancien joueur Galatasaray la ndax jamono bi moom ak Galatasaray mën nañu wax ne jeex na mu ngi fa woon xam na ki nga xamante ne mooy Abdou Diallo invité am la woon ñu doon seetaan li nga xamante ne mooy match boobu Abdou Diallo bi nga xam ne ni daanaka lu ëpp weer a ngi nii muy faju ndax gaañu bi mu amoon fii ci li nga xamante ne mooy play-off yi Sénégal doon joué seen diggante ak Égypte voilà tey ji kon mu daal di woon seeti ki nga xamante mooy Mbaye Diagne foofu la ca Turquie ñu doon seetaan match boobu nga xam ne ñoom Galatasaray ñoo ngi ko doon joué mu nekk nag lu nice loo xam ne ñu ngi koy faral di gis ci suñu internationaux yi ndax bu yàggul gisoo ngeen fi ki nga xamante ne mooy Pape Abou Cissé ak Ousseynou Ba ñëwoon foofu nga xam ne mooy ci France doon dégg nga ba fekk ci ki nga xamante ne mooy Bamba Dieng ci benn match bu Olympique de Marseille doon joué yu ni mel daal nekk na loo xam ne nice na trop tax dañu koy faral di gis ci suñu internationaux yi. voilà bu ñu jógee ci loolu nag dañuy wax ci li nga xamante ne mooy ci bitim réew dinañ ñëw ci championnat yi jox leen li nga xamante ne mooy tableau championnat yi classement bi texe ci top 5 ligue yi foofu la ci Europe rawatina nag suñu gaynde yi nga xam ne jamono bi dañoo nekk ci yoonu wàcc dem deuxième division loolu yëpp dinañ ci ñëw léegi ñu wax tuuti ci transfert ak ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo moom mi nga xam ne kat ancien joueur Real Madrid la jaaroon Juve avant muy dem fi nga xamante ne mooy Manchester United kii di xibaar dañoo biral ne de ñii di waa Real Madrid dañu ko bëgg de Real Madrid daal ñoom dañoo bëgg a indiwaat ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo jox ko li nga xamante ni dégg nga maam mooy voilà ubbilaat ko bunt yi daal moom kii di Cristiano Ronaldo mu dellusiwaat foofu nga xam ne mooy ci Real Madrid su ko defee sax amaan na mu jeexalee fa li nga xamante ne mooy carrière am ndax foofu mooy club bi nga xam ne kat fa la ëpp lu mu fa def ay jaloore gannaaw bi mu demee Juventus gagné fa li nga xamante ne mooy championnat gañeeti ko fa ñëw fi nga xamante ne mooy Angleterre di ancien clubam di Manchester United waaye gis ngeen ne ren ji saison bu difficile la am ak ñi di Manchester United donte ne moom mu ngi marqué ay bii ndax kat moo nekk deuxième meilleur buteur ci championnat boobu nga xamante ne mooy ci Angleterre waaye kat Manchester United mën nañu wax ne daanaka ren ji Cristiano Ronaldo képp la ñu fa ràññee ki équipe la bu doy waar boo xam ne bu ñu amul sax déwén duñu jouer Ligue des Champions waaye daal ak lu mën a xew Cristiano Ronaldo moom amaan na déwén dina jouer Ligue des Champions ndax kat ñii di Real Madrid dañu ko bëgg a delloo si gannaaw boo xamee ne dañu bëgg a tabaxaat équipe bi comme ni ko nga xamante ne noonu la ko Perez waxe woon ay at ci ginnaaw te jàpp nañu ne tabax boobu ren lay tàmbali ak ay gone yoo xam ne dañ leen dégg nga maam ñoo jiite équipe bi mag ñu bari ñu wàññi leen Cristiano Ronaldo war a ñëw jeexal li nga xamante ne mooy carrière am ci équipe boobu bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi voilà. mu nekk xibaar boo xam ne nag tey jii dañu ko xëyee wala ñu yendoo ko mu bett ñu bëree bëri ndax jàppoon na ne Ronaldo moom xëy na Manchester lay jeexalee carrière am waaye nag ba fi ñu waxee dara officiel agul de ndax Manchester dañu koy bàyyi mu dem am déet loolu amagul dara lu ci leer en tout cas Real Madrid seen bëgg-bëgg la ñu am mooy Chris dellu si waat foofule bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi Marcos Alonso bu Chelsea football club moom ñii di Barcelone ñoom caaxaanuñ ci kat ndeke ndiki de démb kayiti xibaar bindoon nañ ci di ci wax ne ñii di Barça dañu ko bëgg léegi nag dañoo gën a dëggal seen bopp ci mbir moomu li nga xam ne nag moo xew mooy kii di xibaar li ñu biral mooy kii di Marcos Alonso kat nekk na koo xam ne nee na respecté na lool ki nga xamante ñi nga xamante ñoo di Chelsea football club waaye daal li nga xamante ne mooy rêve am géntam yëpp mooy delluwaat Espagne voilà xam nga moom Espagne la jógee moom Real Madrid la nekkoon dégg nga avant mu fay jógee di soog a dem Italie di yaar club bu mel ni ay Fiorentina ak yeneen i club foofule
balaa muy dellusiwaat balaa muy ñëw fa nga xam ne mooy Chelsea football club. kon jamono bu ko Barça bëggee mel na ni day delluwaat dëkkam rek muy Espagne googu mu dëkk moo tax kii di xibaar bi nañu ne daal bu fekkente ne Barça dëggal nañu seen bopp amaana dinañ ci jot ndax kii di Alonso kat dafa bëgg a ñibbi wala delluwaat dëkkam boobu di Espagne. am na beneen joueur boo xam ne Barça ñoo ngi ko doon topp te mu ngi leen di rëcc mooy ki nga xamante ne mooy marocain bii nekk foofu la ci Ajax mooy Noussair Mazraoui ndax kat moom kayiti xibaar dañoo biral ne Bayern Munich ci jamono yi dañ coo teg loxo Bayern Munich daal jamono bi am nañu déggoo seen diggante ak joueur bi te it ñu ngi def lépp lu ñu mën ngir dégg nga maam complète signature boobu nu mu gën a gaawee balaa yeneen i club di ci dugg di leen yàqal loolu daal mooy li nga xamante ne dégg nga maam moom la Bayern Munich ji bëgg ci jamono bi xam ngeen ne Barcelone jamono yi ci ginnaaw boo xoon nañ ne dañu ko bëgg waaye daal bu ñu sukkandiko ci kayiti xibaar yi fii moom Bayern moo fi nekk ndax kayiti xibaar bi dal ne daal mën nay semaine gannaaw bi déggoo amee digganteem ak ñi di waa Bayern léegi nag dal di dégg nga maam complète signature boobu annoncé ko mu jeex tàkk ñëpp delluwaat seen kër toog loolu la ñi nga xamante ñoo de Bayern di dégg nga maam fexe ci jamono yi lée Renato Sanchez moom kayiti xibaar bi dal nañu ne dina dem AC Milan accord am na diggante Lille ak ñi di Milan 17 millions de livres moom la ñi di waa dégg nga moom AC Milan war a teg ci li nga xamante ni mooy transfert boobule. ki nga xamante ni mooy Paul Pogba moom kii di xibaar dañoo biral ne kat jamono bi ñii di Manchester United dañ ko tegal offre boo xam ne moo ëpp bépp offre boo xam ne daal dina ko jot ndax xam ngeen ne club yu mel ni Paris Saint-Germain bëgg nañu ko moom kii di Paul Pogba Juventus ak yeneen i club ba jàpp nañu dina gën a Manchester ndax kat contrat bi daanaka jeex na waaye li kay di xibaar biral mooy Pogba salaire am seer na seer boo xam ne mel na Manchester United képp moo ko tegal dégg nga maam salaire boo xam ne tolloo na li mu doon fayeeku bu fekkente ne Pogba accepté na ko mu daal di toog foofu si ñëwaat yeneen i at yeneen i club bi li ñu teg yëpp Manchester ma leen ëppale moo tax fii mu ne nii jàpp nañu ne bu dee xaalis bi daal dina jouer trop ci lii di mbirum transfert boobu amaan na kii di Pogba dina des foofu la ca Manchester United bu ñu sukkandikoo ci kayiti xibaar yi waaye ba fii ñuy waxee moom joxeegul li nga xamante ni dégg nga mooy décision dañuy xaar ba saison bi jeex comme ni ma ko waxee woon kon du yàgg dara dinañ ci xam lu leer buñ jógee ci loolu nag dañuy wax fële nga xamante ni mooy ca wala bokk comme ni ñu la ko waxee woon ci top 5 ligue yi balaa ñuy jeexal dañuy wax tuuti ci top 5 ligue yi muy juróomi championnat yi gën a mag foofu la ci Europe kon dañu koy doore ak Italie gi nga xam ne jamono bii foofu li nga xamante ne mooy championnat bi kat mu ngi ci diggante ñaari club bu Milan yi muy Inter ak AC Milan kii di xibaar yi nag tey jii li ñu biral mooy ñaari club yëpp dañoo dal di am ndam AC Milan mooy club bu Balotelli moom mooy jiitoo ñaari poñ ñi di waa Inter de Milan képp ku ci ñàkk rek jàppal ne kon mën nga ñàkk championnat bi waaye leneen loo xam ne moom leer na tey mooy Napoli ak Juventus yëpp déwén dina jouer Ligue des Champions kon Koulibaly Ligue des Champions la jëm ni ki déwén gannaaw boo xam ne ñii di AS Roma dañoo am match nul tey jii seen digganteeg Bologna match boobu moo tax li nga xamante ne moo aju ci wàllum Ligue des Champions moom Roma mënatuñ cee bokk kon ñoom xëy na déwén Europa League la ñuy jëm waaye Ligue des Champions moom léegi 4 équipes yi ñoo ca mën a dem muy AC Milan Inter de Milan Napoli ak Juventus kon lan moo des ci xeex bi mooy kan moo war a gagné championnat bi te loolu mu ngi dox jamono bi diggante ñaari club yi le muy AC Milan ak Inter de Milan wala bokk ñoom ñaar la gën a jege fi mu ne nii nag foofu ñetti match képp moo des ci li nga xamante ne mooy championnat boobu buñ jógee foofu dañuy wax ci beneen championnat muy fële nga xam ne mooy ca Angleterre Manchester City ak Liverpool muy ñaari club yoo xam ne ñoom itam ñoo jiitu di roxle benn poñ képp a dox seen diggante 83 pour Man City 82 pour Liverpool voilà Chelsea Football Club moom dafa daal di amati défaite lii nag nekk loo xam ne yéeme na trop ndax Arsenal gën na koo jege 3 points moo dox seen diggante Arsenal moo nekk ci 4e place bi di xeex ngir dem Ligue des Champions bu fi championnat bi jéemoon jamono bii day dem Ligue des Champions waaye Tottenham mu ngi ko sës te jamono bi nag ñii di Arsenal Tottenham war nañoo daje balaa yàgg dara ñoom ñaar war nañu tase kon li nga xamante ni moo aju ci match yi leen dese nga xamante ne ci 4 match lay toll foofu la ci championnat bu Angleterre xëy na Arsenal bu dee ñàkk na benn wala ñaari match rek Tottenham dina ñëw ci kawam te su boobaa moom day delluwaat Europa League gi nga xam ne at yëpp fa la ñu koy dégg nga maam fekk moom ci ñii di waa Arsenal kon ngir ñu mën a qualifier ci Ligue des Champions foog ñu góorgóorlu gagné match yi leen dese am na match yu tar yoo xam ne ci lañ bokk Tottenham war na jouer ak Arsenal Manchester United tam war nañu jouer ak ñii di waa Arsenal voilà kon bu ñu ki jógee ci loolu dañuy wax ci suufu table bi ak ñii di waa Watford ñoom jamono bi ba léegi foofu la ci championnat bu Angleterre Ismaïla Sarr amaana mu dem li nga xamante ne mooy ci championship bi wala boog Watford dem ci championship ba xamuñu ndax Ismaïla Sarr dana leen toppam déet 34 journées la ñu joué ñoom li nga xamante ne moom la ñu am mooy 22 points képp saison bu méttee métti la ñu am Everton nag jamono ñu ngi def pexe ngir génn ci zone rouge boobu ñu nekk ndax kat jamono yi bu fi championnat bi yemoon dañuy wàcc waaye nag tey ji dañu am ndam lu am solo boo xam ne ñoom Everton am nañ ko seen diggante Chelsea Football Club Lampard door na ñi nga xamante ñoo di ancien club am di Chelsea kon lii nag war na ba Everton ñu ngi xeex ngir war a mën a génn ci zone rouge boobu waaye nag ba fii ñuy waxee bu fi championnat bi yemoon dañuy wàcc ñoom Everton Watford ak Norwich City
bu ñu xoolee classement buteur bi foofu la ca Angleterre Mohamed Salah mooy jiitu ak 22 bi Heung-min Son wala Son Heung-min bu nga xamante ni moom moo nekk foofu la ca Tottenham mooy ci topp 19 bi Cristiano Ronaldo kon dal dinay nekk ci ñetteelu place di jamono yi kon ci ñetteelu place bi la nekk ak 17 bi Sadio Mané mu ngi ci 5e place ba nekk ci gannaaw Diogo Jota ak 14 bi ci championnat bu ñu jógee ci loolu ñu wax ci beneen championnat boo xamante ni moom itam jeex na muy Espagne waaye li nga xamante ni moo ci yes mooy Barcelone jamono yi dafa yeewaat ci 2e place bi ci kaw Séville gannaaw ndam bi nga xam ne am nañ ko seen diggante ak Real Mallorca moo tax Barcelone jamono yi ñu ngi ci li nga xamante ne mooy ñaareel bi place bi voilà kon jamono yi seen qualification bu Ligue des Champions kat mu ngi bëgg a leer donte ne dara leeragul foofu ndax kat ñoom ñaari poñ lañu jiitoo ñii di Séville jiitoo ñi di Atlético de Madrid dégg nga maam lu toll ci ñetti poñ Atlético de Madrid jiitoo ñi di Real Betis dégg nga maam 4 points kon foofu dara leeragul fa muy équipe yi war a qualifié ci Ligue des Champions bi waaye lu mën a xew Barça moo gën a placé jamono bi gannaaw boo xam ne dafa am ndam tey ci seen diggante ak ñi di waa Real Mallorca dinañu wax tam foofu ci li nga xamante ni mooy ci suufu table bi ak ñi nga xamante ñoo di Alaves Deportivo Alaves boo xamante ni club bu Mamadou Loum Ndiaye la moom nag jamono bi daanaka moom it bu amul chance dina dem ci li nga xamante ni mooy ci 2e division ndax kat 19e place la ñu nekk gannaaw bi ñu joué 34 journée ñeent match moo des te ñoom 28 points képp la ñu am bu ñu góorgóorluwul trop daal dinañu wàcc ci li nga xamante ne mooy 2e division foofu la ci Espagne meilleur buteur bi Karim Benzema la ki nga xamante ne mooy ci topp mooy Enes Unai waaye nag Iago Aspas nekk ci ñetteeli place bi ak 15 bi meilleur passeur bi ba tey foofu la ci Espagne Karim Benzema la bu ñu xoolee fi nga xamante ne mooy ci Allemagne Bayern Munich moom moo gagné championnat bi ak 75 points waaye nag Dortmund mooy nekk ci ñaareel bi place bi ak 63 points Leverkusen ak ñi nga xamante ñoo def Fribourg ñoom ñoo nekk ci 3e ak 4e place bi foofu itam ñi nga xamante ñoo war a qualifier ci Ligue des Champions bi leeragul ci diggante Leverkusen ak Fribourg Leipzig mu ngi xeex bu góorgóorlu moom itam Europa League la jëm voilà kon fi nga xamante ni nag mooy foofu la ca dégg nga maam Allemagne noonu la fa mbir mi tëddee classement bi tax bi Lewandowski la ak 34 points wala 34 bi Erling Haaland ak 21 bi yoo xam ne marqué na ko xam ngeen ne atum ren bi ay blessure daf ko daal di sonal meilleur passeur foofu la ca Allemagne mooy kii di Thomas Müller ak 17 passes Paris Saint-Germain moom gagné na championnat bi xam ngeen ko waaye nag Marseille gi nga xam ne moo nekk ci ñaareel place bi tey jii dañu ko mbuqi ñii di Olympique Lyonnais ñoo leen fekk foofu la ca Vélodrome daal di leen dóor jamono bi nag li nga xamante ne ñoo di Olympique de Marseille ñu ngi way di nekk ci ñaareelu place bi de waaye bu ñu góorgóorluwul ñoom itam dinañ sàggane seen place boobu wala sax ñu dem ci play off yi ndax Rennes mu ngi leen topp te Rennes kat jamono ñetti poñ moo dox digganteem ak ñii di xamante ne ñoo di Olympique de Marseille mooy club bu Boubacar Camara Pape Gueye ak Bamba Dieng ñoom ñëpp joué nañu tey jii waaye nag ki nga xamante mooy Bamba Dieng ci second mi-temps bi la ñëw Rennes nag moom mooy club bu Alfred Gomis moom itam mu ngi xeex ngir war a mën a dem ci Ligue des Champions bi bu fi championnat bi yemoon play off lay jaar ngir soo ko mën a qualifié waaye nag Marseille bu dee continuer na gagné amaan na moom mu mën a qualifié directement ci Ligue des Champions Monaco ci seen ginnaaw ak Nice bu ñu xoolee foofu la nga xamante ni mooy ca dégg nga maam France ba tey ci suufu table bi ki nga xamante ni mooy Metz moom mu ngi ci 20e place maanaam daal de la nekk jamono bi mën nañu wax ne daanaka rek wàcc nañu ndax kat fi mu ne ni pour ñu sauver dina nekk loo xam ne dina jafe lool bu ñu góorgóorluwul gagné match yi leen dese yépp te bu fekkente ne demee na noonu sax day sukkandiku ci yeneen résultats yi ca topp ci club yi nga xam ne ñoom la ñuy seqal 18e 19e muy Saint-Étienne ak Bordeaux foofu nga xamante ne la ñuy xool ana kan mooy wàcc ñaar ñi nga xam ne ñoo ne ci ndàdde yi mooy Mbaye Niang ak Pape Matar Sarr ak Ñumeñ Sène ñoom ñëpp jamono bu fi championnat yi moom dañuy wàcc ak lu mën a xew daal dara leeragul fi mu ne ni ñu ngi ci 35e journée des na ñetti match yoo xam ne war nañu ko jouer avant ñuy xam li nga xamante ne moo aju ci championnat boobu la Kylian Mbappé mooy nekk meilleur buteur bi ak 24 bi ki nga xamante ne mooy Martin Terrier mooy ci topp ak 21 bi loolu mooy li nga xamante ne moo gënoon fes gaay fii ci kayiti xibaar yi continuer leen di suivre Sen Sport 221 the best sport news channel ñu leen di balu àq bu baax a baax wax di ñaan